taamu leen Rafa complexe entreprise bu yëngu si wàllub événementiel mbokki Sénégal yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itteewooti jëm si seen wàllub xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon ngeen am màggal ngeen am gàmmu cant nganale ngénte ceet conférence colloque wala séminaire gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa complexe l'expert des grands événements mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëggi li ko tàmbalee si bâche sonorisation stand table chaise estrade écran géant sons et lumière lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale Rafa complexe l'expert des grands événements mooy yëgal mbokki Touba mbokki région de Diourbel mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew yamuñu foofu de mbokk yi li gën a neex mooy Rafa complexe mooy def couverture bi filmeel la image dernière génération set wecc boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu nga am visibilité lii nag moo taw feexee Rafa complexe l'expert des grands événements tax na kenn jaaxletul wooteel gaaw si 77 433 39 39 jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa. maktabatu Touba Daaru Saam njiit la di Baye Serigne Lay ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine mu yaatal ay bànqaasam nag tax na mu ubbi leen makkaan mu bees ci dëkk bu sell bii di Touba ci yoonu Gédé wi boo jugee jumaa ja jëm Gédé mi ngi lay féete ci sa ndeyjoor jàkkaarloo ak kër Serigne Mamor Mbacke Mourtada lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute rawatina kaamil yi nga xam ne Serigne Abdoulahan Mbacke moom Serigne Soy bu moo ko bind wala Serigne Amidoune Lo wala Serigne As Jaxate waaye yeneen xeeti kaamil ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddee wala jox ko ku ñu fonk bu dee téere xam-xam yi niki noonu wala téere sëriñ Abdourahmane Mbacke Daaru Muxti wala téere sëriñ Alaaji Mbacke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi wala sax ma faatihul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bii dajale na lu toll ci juróom benn téeméeri xasaayit ak ñaar fukk ak ñeent bu dee élèves yi tamit dañu leen a beral loxo bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme moo xam muy arabe wala français am na fi. bâtiment plus import export si Touba mbokk yi ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import caro ba gën caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp jàppaleen ay caro yu ñu importé ba Espagne Italie Chine si dëkk yi gën a mag ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro dama ni mbokk yi bu ngeen ko itteewoo si même réew bâtiment plus import export du ca morom waaw ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie ay grès céramique italien ay faïence espagnol ay sol grès italien 40 sur 40 30 sur 30 60 sur 60 ay grès poli italien 60 sur 60 carreaux de haut de gamme ay grès italien tout genre faïence venant d'Espagne 25 sur 40 20 sur 30 dama ni am nañu ay produits yu jóge Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu bâtiment plus import export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37 lépp mu ci neex waaye nag mbokk yi ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière am nañu ay contact dernière gamme ay lumière intérieure wala extérieure am nañu ay spot sol escalier seen salon fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi bu ngeen bëggee lumière ca kaw mur ba ak si leen bâtiment plus import export mi ngi si Touba Daaru Xudoos jàkkaarloog marché bi mbokk yi nee naa lumière décoration ngir seen chambre seen salon seen balcon liñ la si defal amul fenn. shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jubee bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi fàttali sunu bopp di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah te mooy jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem ak fu nu mën a nekk ak waxtu wu nekk ak jamono ju ne suñu borom mi nga wax ak ñun ne ku fab tànkam teg ko ci taqwallah ba mu yàgg ba yàgg yàlla dana ko xamal te ku yàlla xam dootoo fàtte dana ko xamal ana lan moo tàqale dëgg ak neen dana ko wan fan la dëgg nekk ak fan la ak neen nekk dana leen xàmmee laajees na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama barab yooyu ñu war a ràññee ba xàmmee ba xam fa la dëgg nekk wala nekku fa nuñ koy xamee mu ne
mooy foo xam ni fii boo fa demee fekk fa kañ fay fekk boo ne ko surtout rek sam xel dem ci yàlla. su waxee ci xam-xam nga dolli ko bu fekkoonte ne xam nga dara soo xamutoon dara da nga fa jëlee loo xam ne doo ko fàtte ba mukk te day am njariñ ba faw. waaye nag xam-xamam ba muy wax ca boobee jataay ku fa jóge bu dee ngoon la boo demee doo tala reer, bu dee ak suba la bu fekkitoon nga ndékki doo tala ndékki sakkantuma tala añ, sam xel danaan lapp ci àllaaxira. loolu nag moo mat a jàngat. da ngay dégg ñu naan njàngaleem sëriñ bi tee ñu koo defoon njàngulum sëriñ bi. njàngulum sëriñ bi ndax sëriñ bi dafa bind ndénkaan lii ma doon jàng léegi woote na ca ña ñëw mu jox leen lam leen jox ëmbalu leen ko walla mu kornatal leen ko, waaye dañ koo doxal ci kanamam bam ne nii da laa ko binde woon mu leen mën ngeen a dem mu ñaari étape jox leen ko ñu nafar ñu jàng ko ci kanamam ba mu doon lam bind mu ne leen dox leen ñu dox ay fan mu bett leen fekk leen fañ nekk ba xam ña nga ca waaw walla déet. dénkaane ba moo nekk nii daf ne a'uuzu billahi min asheytaan arrajim, mi ngi ñaan yàlla musal ko ci seytaane ba lii muy wax seytaane bañ caa amu yoon. mi ngi ñaan yàlla musal ko ci an nafsul amara bi suu, xel moo xam ne lam lay xiir dara jëmu ca kër. ñaan yàlla musal ko ci réer gi bànneex di yóbbe nit. ñaan yàlla musal ko ci bewloo gi seytaane di bewloo nit ba mu fàtte yàlla. ñaan mu musal ko ci pexe mi seytaane di jaare ci nit ki jaare ko ci àdduna ba dox digganteem ak yàlla. wa min suui nafs wa min idlali lhawa wa min gururi ihwaai sheytaan wa min gururi dunia. daan ne ki bind xaraf yii ku bind daa jàngulu, ki bind xaraf yii digal na mbooleem ku koy tuddoo naan moom nga topp lii mu bind fii su ci jotee na ko daal tàmbalee jëfe fasaasa. su ko jëfee fa alay fa lahum, bi ñu ko jëfee fa lahum, ku ko ci jëfee fa lahu ku ne xam na ne ak pay la. wa amma man amana wa amila salihan fa lahu jazaawul husna. waaye nag ku ne ko sut xool ko ba xoolaat ko teg fee fa alayhi wa in imtasal ka amara katibu hadihi alxuruf jamia atbaa'ihi bi muraaati ma katabahu huna wa in fa in imtasalu fa lahum wa illa fa alayhim man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. lam ca bind mooy yéen mbooleem ñiy wax ne man mii ngeen topp tudd ca aw turu nit tudd ca wenn sant, ku ca bëgg a bokk jëlal, ku ca bëgg a génn na génn, ku ca dugg te jëfe ko fa lahu, ku ca génn fa alayhi mook càgg. nee na déglu leen lii ma leen di wax, waxuma ngeen déglu ko waaye ngeen dégg ko te su ngeen demee ngeen jëfe ko te xam na nag bis bu yàlla sàkk yàlla mën a dogal ma ñëw di xool ba xam nu ngeen def ak loola. nee na bu leen wuutee mukk ci pas-pas ak ci jëf li shariatul mutahara tëral. bu leen def lu sharia def lu wut
mukk bu leen ko teg fu mu ko teg lu wut mukk li tax ñu tudde ko ashariatul mutahara doon nañ fàttalante ci ay bis yu néew lu wutale tahaara ak nadaafa tahaara moom la lislaam tuddee ak catam ci tax lislaam mooy tahaara moom moo yanu lépp jaamu yàlla gu nit di def ki tahaar lay tege door a baax sëñ bi muy jàngale ci lenn ci ay téeréem mat na ñaar jëm ñett atteeb julli daf na julli yi juróom farata la farata mooy loo xam ne kenn mënu ko defaaleel kenn donte am nay xaaj waaye farata ji ma tax di wax kenn mu ko defal kenn nit mën naa baax lool laa biir lool julli tisbaar jot mu julli wàllam bëgg a liqaamaat ñu ne ko looy def nii mooy dama julli wàlleel ñëpp ñu ne ko déedéet loolu digle wuñ ko loolu bokkut a sariya bokkut a suñ bi digle bi mu jàngalee atteb julli ba noppi daf ne laab nag moo julli ñëw bokk benn atte lim féetee kaw mooy ci kawam la julli di jaar door a jàll fa mu jëm idi salaatu la tatimu abada illa biha wujubuha qatan bada lépp loo xam ne bu amul lii du mën a sotti loolee mënu caa ñàkk mu ne bu leen wuuteeg shariatal mutahara mukk su ngeen ca saxee ba sax ca lu ngeen ci mën a boole ci xaqiqa ngeen boole ko ana shariatu al mutahara al xaqiqa nu ñu koy déggee ci suñu waxin mooy ku dëkk ci réew mi rek te amoon xel xam na gupp mooy fóot day am tooyal ba yër yépp tooy fekk ber nañ yi weex ak yi am yeneen melokaan suñ noppee nag daal di def la koy xëbal daal di koy gupp fete ko suñ ko fetee ba mu set ñu lengali ko door koo weer loolu mooy sharia loolu mooy yoon wa loolu moom kenn kuy fóot ku koy teg ku nar a fóot ku ko mën a teg amul waaye nag bu woowee am na ci yoo xam ne bu ko neexee mu fudd ko paase ko am na ci yoo xam ne bu ko neexee du ko fudd waaye mënut a ñàkk jaar ci tooyal gu fete ak yalandi daal di fóot daal di weer mooy ñaar yoon su ngeen tegee seen tànk ci sharia fës leen yéenee wuuteeg moom lu tor ne tarfata ayin mooy xef ak xeppi su ngeen ko dundee ba dund ko lu ngeen ca mën a boole ci xaqiqa ngeen tàmbali koo jëfe ndax dana yomb ci yéen balaa kenn pentiir day tabax ba noppi baraax wala li ñuy def yi balaa kenn karal day fekk mu tabax ba noppi daan ne shariatul mutahhar nag boo ko bëggee xam mooy al imaanu bi tawxid gëm yàlla ju wóor wéetal yàlla def ko muy kenn ci lépp daal di koy feeñale al islaam bil furuu al fiqhiya doo seet nam la juboo ak nam la soobe ki muy waxal daal moo ko xam ne am na iman bi tawxid am islam bil furuu al fiqhiya di jàpp bu fekkee jàpp am na lu ko war a jiitu muy cangaay mu sangu bu njàpp ma baaxee ci biir cangaay la mu soog a taxawal julli ba ponk yépp man bu waree aji bu war a ko ñëwee mu woor ko su liggéeyee ba am lu génne asaka mu génne ko ak niyatul xayr diggante yooyu lu baax lu ne lu mu ca mën a def mu def ko ca mais loolu mooy asharatul mutahhara bi ma tayassara lakum min al haqiqati al munawwara nag mooy weesu na étape bee desu ko weesu waaye miin na ko ba ay cëram yëpp tàmm ko ab xolam nangu koo def ba ñëpp xam ko ci moom xam ne kii moom waxtu julli wu nekk bala moo am jàmm daa julli ji ba dikk du tal ay wax su dee yor bitig sax day tëj bitig ba métier moom mën a yor da koy tëj bàyyi dem julli ji ba dikk
su ko tàmmee ba tàmm ko nag day mujj na jàkk digganteem ak boroomam. lu muy yëkkati yàllaay tax, lu muy teg yàllaay tax. moo tax mu ne imtisaal topp ndigal boobu mu wax mooy fi'lul waajibaat. junj naa ko léegi mooy farata yi masal ku sëkk. am na beneen borom xam-xam bu bind di wax atte yi juróomi atte yi nga xam ne ci lislaam sukkandiku di lu ne mu dóor ko ci am néeg ba mu agsee ci waajib daf ne fa waajibun laa yaqbalu nafya bi xaal wa ma aba thubuta aqlanil maxaal. nee na imtisaal nag mooy def waajibaat yëpp farata yëpp nga di ko taxawee ci lu wér teg ca sunna ya muy mën du baat. bu demee ba def yooyu ba jaanam wàcc lu ko ci wuutoon ba xam jag naam ndéet mu yéwénal ko ci mu baaxaat yi. bu dee koor ga léeg-léeg mu toog ba yàgg rek mu woor ay fan. su dee asaka amagul mu génne asaka waaye léeg-léeg mu ne texeet ci àllam jox ñi nga xam ne soxla nañ ko. su dee aji makka te amagul àllal aji makka muy def léeg-léeg mu umra ji. yu baax yi bari na lu ci ne am na naafilaam yu dul jeex. waaye nag nee na kii topp ndigal daa am luñ ko tere, dañ koo tere digal ko. liñ koy tere mooy moom mii nga xam ne moom la topp tamit wax ak moom lim ko tere mooy jépp jëf joo xam ne yàlla da koo tere muy lu ndaw wala muy lu rëy, lu feeñ ak lu nëbb. saa bu demee ba di ko bëgg a laaj na fàttaliku ba xam mi ngi bokk ñi ànd ak sëñ bi waaw wala déet ak ñi ko topp waaw wala déet. su dul noona mu ne teggit tànkam fa saasa ne lii kat sëñ bi daf ma ko tere woon ca bataaxalam boobee. xaraam na bu ko xasee ba xam mu fas yéene duutu jege foofu mukk. am na lu yàlla tere ci alxuraan néewut bu leen ko def waaye dane bu leen ko jege. daa ñàkkom ñag wërale ko ne bu leen jege ñag bi kon la ci biir taxut mi wax. sib nañ ko cala da ngay dégg ko dañ koo sib rek sib mooy lan mooy ko soloon tey ji cuub gu rafet ñépp di ko yéem ñu toqal ca as eau de javel mu xool ko ne amul solo léegi tey mu tàmbali caa feeñ ku nangu wut a génn dañ koo sib dong bu yàggee mu dugg ci lu xaraam ndax ñoo bokk kër. xaraam mooy borom këru sib nañ ko donte doguwuñ ca tere ga niñ dogoo ci tere lu xaraam ba di ko teg am ak pay gu metti walla mu jël acide wis ca rek na amul solo kee moom day soppi couleur waaye kii day bënn yére yi moom te bu dee ko xay dëgg moom yére yu bënn moom du ko nangoo solo da koy summi sànni wala mu may ko soxla kam koy may su amee xel ne moom du ko soxla waaye lam ko tëjee nag moom mata dawal yaram yépp bii sax ñu ne ko jàkk ne bu leen wuteeg sharia bu ngeen demee ba ca biir ba tàmm ko ngeen teg seen tànk nag ci xaqiiqa lu ci nekk ci yooyu am na ab yax ci alquran. iman bi tawxid moo yaa ayuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi ba aaya ba àgg. waaye al islam it yaa ayuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafatan silmi foofu l'islam dafay tekki lépp ngay jël. waaye bi mu mujjee ñu tudde ko xaqiiqa mooy al ihsaan wa ahsinu la ko gën a firi laata sëñ bi di bind mooy xadiisu Omar boobu siiw lool ba jëm mu ñëwee joo xam ne miinuñu ko ci gox bii ñu dëkk waxuma laa dëkk bi kon day mel ne fa sori la jóge waaye gisuñ ci moom menn màndarga muy waree ni kii daa tukki lu yàgg mbubbam faggut rasut mu sañ lool
ñëw ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu toog moom moomee mu fat bëti woomam yooyee teg ko ba mu sës rëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fab ay yoxoom teg ko ci kaw penku bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama ba nga wax ma lan mooy imaan dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al iman mooy an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi mooy iman mu ne ko al islam mooy mu ne ko al islaamu an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima salata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al bayt mu ne ko lan mooy ihsaan nag mu ne ko an ta'buda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak mooy li sëriñ bi bind fii nee na mbooleem koo xam ne da nga koo topp bëgg mu limaale la ëllëg boo ko nuyoo mu xam la tegal sa tànk ci sariya bu làbb bii boo ko tàmmee ba tàmm ko dem tegaat sa beneen tànk ba ci xaqiqa te bañ leen a tegg ñoom ñaar fa inna amaamakum maa daakum ila sam'i ma naadaytukum ilayhi wa qabulihi na ngeen xam ne nag des na tuuti ci kanam am na ko jóge na fa mu jóge jëm si ci yéen te du teggi yéen ñi lu ngeen gën a dox jëm ca moom bala yàgg ngeen daje mooy lan dee barsax bis penc su boobaa ñu joxe nit ki fa muy dugg yàlla doon fa nu gënal waaye loolu fii lañ koy fàggoo moo tax mu wax fii ne yow mii ma topp bu ñu la laajee noo tudd nga wax ko ñu ne loo doon lu dul aw turu kese kese nga ne murid la nañ déglu sëñ bi wax yii mu wax ni daa mel daa metti teg sa tànk ci sharia doo wuuteeg moom ci dara su yàggee nga teg ko ci xaqiqa doo wuuteeg moom dara di jaamu yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom mel ni sëñ bi woowoon la tey ne la kees gi laa bëgg nga leeñ ko lay ko maasale ba noppi toog fa li ngay jëkk def mooy fexe ba pënd du jëm ci moom nga dem nag ba yemale ko moom mi la ko sant ma nga fa toog ak toogu fa mais loolu mooy échec mu mel day metti nag mu ne waaw dana metti de waaye nag bakkan mooy dox diggante nit ak loola adduna seytaane ak bànneex da ngay fexe ba daan sa bakkan jëflanteeg moom ba jàggi ko ruur nargan ko adim jihaada nafsi ya muridu fa innahu sabilu ma turidu man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida nee na saxal dàkk boo bëggee jëfe ndigal li ci daananteeg sa bakkan bu mu la digal mukk nga def bu mu la tere mukk nga bàyyi ku jéemuta daananteeg bakkanam kat ba jàggi ko ruur nargan ko ci suuf xëlam ko koloj ko du jariñoo fii du jariñu fële wa kullu ma lillahi jalla turika fa innahu nahju xara min sulika lépp lu yàlla tere nga bàyyi ko te yàlla tax nee na su boobaa wan nga gannaaw mbedd mu mag ma jëm ci lu xaraam waaye su fekkee li yàlla tere yaa ngi wetal ca wet ga di wut aw lay bu yàggee nga ne dagaj ci mbeddum moo xam ne bu ñu la ne ko moom neel xaraama ko moom te bu yàggee nga dugg këram waaye wa kullu ma li wajhi qad uxida fa innahu ka waajibin qad yuxtada kon boobu sëriñ bi ànd ak moom yombut neexut daa metti xool leen ak dundam buñ la ko nettilee ñaata at la ca dund li ñuy dund noonu muy niru lu neex koo xam ne ba mu jógee ca daara jam ku jógee daara ja diggante ba mu fiy toog ci dëkk bi ñu war ko yóbbuwaat jeneen daara mu war a jàngi xam-xam wala mu war a jàng leneen caaca mbul lay liggéey ci lay xame mbedd yi ci lay xame gaa yi
jutu caa jaar déedéet ba mu ca waree jaar la dugg ci coono yii mu dugg ndax da doon bañ la gaa yi doon bëgg di bëgg loolu la gaa yi doon bañ kon boog ànd ak moom yombut de neexut it moo tax mu ne bu leen àdduna wor mukk te seytaane day wor bi ci àdduna wan ko loo xam ne nam ko misaale woon ci jigéen ju màggat sol lu rafet nit ki xëy topp ko saa bu ko jegee mu yokkaat ay jéegoom bu dawee mu daw bu waaxoo mu waaxu bu taxawee mu taxaw ba jant bi so mu muri la muuroo woon màggat bu xubudu lam daw ci subaak léegi fu mu mujj fenn dana ko jaare ci bànneex dana ko jaare ci alal dana ko jaare fu baree bari foo xam ne ni ki dee dem ba fàtte boromam fàtte diggante mu boromam moo tax xadis boobu ma doon jàng léegi ci suñ jamono mooy xadaraat yi ñuy def li ñu tuddee xadara nasul xadis mooy ya rasulallahi ayu julasaina xayrun qaala man zakarakum allaha ru'yatuhu wa zaada fi ilmikum mantiquhu wa zakarakum bil axirati ilmuhu kon boog bépp xadara boo xam ne boo fa demee sa xel du dem ci yàlla lañ fay wax doo ci jële dara lu may kaf ak ree doo fa xalaat dara ci àllaaxira adduna rek nga fay xalaat tuxoo fa gënut cib xadara yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jubee lu jëm ci wàllu col lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk waaye wàññiwuñu ko ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus wala xeeti parfum yi ngeen di soxla moo xam muy sikki gerle wala oud ak yeneen ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multi service waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi bu dee moolu xasida yi am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala daarul himma wala yu daaru minam xasaayid yi bàyyiwuñ dara lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 77 144 0303 wala 76 755 60 60. waaye nag ay ventilation assortie de lustre xanaa nag moom lii lu bees la dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain ci anam yu mucc ayib ay lavabo commode miroir LED da ngay laal rek mu tàkk lii nag moo xarala dama ni du kenn ku dul bâtiment plus import export évier si mbooleem xeet waaye nag baignoire 2 personnes ba si 1 personne mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain ngir seen kër seen waañ fépp daal si biir kër gi robinet yi yemb na waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres tànn sa bu la neex lay doon bu ngeen bëggee nag peinture jàpp leen ni ñooy le numéro 1 des peintures peinture canadien ya gën a baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité bâtiment plus mani moom la ñëpp di wër ndaxte li leen indil si ay matériels yu xarala nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90 ay Coulomb 140 120 ak yeneen xeetu produit ay cabine de douche chauffe-eau yi nag waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique léegi la ndox mi di tàng même pas une minute mbokki Sénégal mbokki Touba ñëw leen ngeen découvrir bâtiment plus import si Touba ñoo ngi si Daaru Xudoos jàkkaarloog marché bi bu ngeen fi accès jàpp leen lépp luy carreau sanitaire lumière peinture duñ ca morom boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni bâtiment plus import export notre force c'est la qualité. man bi majidin xasmiya wajal bi jaay
taamu leen Rafa complexe entreprise bu yëngu si wàllub événementiel mbokki Sénégal yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itteewooti jëm si seen wàllub xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon ngeen am màggal ngeen am gàmmu cant nganale ngénte ceet conférence colloque wala séminaire gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa complexe l'expert des grands événements mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëggi li ko tàmbalee si bâche sonorisation stand table chaise estrade écran géant sons et lumière lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale Rafa complexe l'expert des grands événements mooy yëgal mbokki Touba mbokki région de Diourbel mbokki Sénégal wërngal këpp ne accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew yamuñu foofu de mbokk yi li gën a neex mooy Rafa complexe mooy def couverture bi filmeel la image dernière génération set wecc boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu nga am visibilité lii nag moo taw feexee Rafa complexe l'expert des grands événements tax na kenn jaaxletul wooteel gaaw si 77 433 39 39 jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa